Avassalho! Vamos treinar, por favor! Cara, cara lá! Alif Diouf Kargo, Jamal Noir! Jamal Noir, Alif Diouf Kargo! Nice arbitre le combat brigade de Jamal Noir ak Aliou Diouf Kargo. Aliou Diouf Kargo lay jakarlo Jamal Noir mo ñu won ginnaw ndey tendu bobu ndeysaan bokk yi ñi ngi non ñom ñaar ma ngi nuyu Nasi Fall Fall Ndar Ablaye Fall Ndar le grand carreleur karabo tegul baxul ndeysaan seri mami ma ngi lay jaajeufal bu baaxa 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 baax neena la bo tabaxé sa kër ba mu baax dafa jaadu goor carreleur bu graw bu sel bu kara kara bu leer normal kara bu teggu ci yor mu kara le lako seti len narfa ablay Fall Ndar nek fete geje way ndaysan Aliou Diouf Kargo ñi ngi non ñom ñaar attention Aliou Diouf Kargo gi door Jamal Noir ak Aliou Diouf Kargo Aliou Diouf Kargo ngi sanni ay korosé dag nañ le toba ñom ñaar Aliou Diouf Kargo ak Jamal Noir ñom ñaar ngi nonu dag nañ le toba ñu aan Gante Aliou Diouf Kargo ak Jamal Noir ndaysan ñi ngi nonu Jamal Noir ak Aliou Diouf Kargo attention Aliou Diouf dana ko jëlé Jamal Noir takko ko wër ko ndomba wër ko ndomba Jamal Noir wër ko ndomba ma ngay door ma ngay door Jamaa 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 ngay door ay way penalty ba Jamaa ngay door Aliou Diouf Kargo Jamal Noir Allah dan nako Aliou Diouf Kargo dan nako ah Jamal Noir dan Aliou Diouf Kargo Jamal Noir dan nako Jamal Noir dan nako